ci biir qasida boobu le turam ak turu papaam la ci way Cheikh Alhaji Omar ibnu Saïd xaraf bu nekk mu def ca bayt ba noppi itam nettali na jaye ba Cheikh Alhaji Umar Fuuti yi dajeeg Seydi Mouhamadou Ghali ci xaramini sharifayni ba noppi itam nag ci xaraf yi mu indi ci turam ak turu papaam Cheikh Alhaji Omar ibnu Saïd daf ci am ñaari xaraf yoo xam ne du ñu sadd Cheikh ji dafa sadd Alhaji ji dafa sadd xaraf nag su saddee duñu ko lilgaa mu représenté ñaari xaraf wax na ca qasida ba ni أعاني بشوق لم أزل فيه فانيا تحيرت من لقيا الذي كان هاديا له العفو في أمر الإله جنوده لنسمع لله لم انققاليا ترى نفسه يبغي رضا الحق ربنا ويرقى مقاما فات مرماه عاليا شهير لدى السودان والبيض كلهم يساوي به دان ومن كان قاصيا يعاورها الأقطار فوتا ومنبرا يداوي بداعي الشرك لله داعيا فلا داره من وصفه كان يرصدا فلم تر فيما خصه الله ذاليا أبو الدين والتقوى أخو الصدق والهدى ولم يرضى ما ليس العلي عنه راضيا لقد شهد والله كل شهادة معارك فعل النون ما زال باقيا حما ملة الإسلام بالسيف من الهدى وأسلاف أبطال من الأمر واليا أبان لدى البلدان من لدى أبا عمر المعلوم من كان آليا على الدين لما حل ضيفا مغربا ألا عمر يقى ولم يك واليا مناف على سطح التقى وهو منظر بعين الرضا لا من أتاه معاليا رفيع لدى الأعداء رغم أنوفهم بطوع وكرم من صلاح تفانيا بنى الكل في الأبطال بيت مجالس إذا الدين في أرض البنابل خاليا نهوا أن أرادوا الكفر كفرا غريبة كما زال دين في الأماكن زاوية سقوا ماء إيمان أمان سعادة تبدل من ماء الشقاوة كافيا عزوف عن الدنيا إلى الله منتحا ولي أمير المؤمنين مخافيا يزور مزار الحق روض نبيه وقد طاف بيت الله بسبع حاليا دفنا فوق لو أن يزور مزار الحق روض النبي وقد طاف بيت الله بسبع حاليا درى من درى أن الحكيم إذا نال قد خطه بطن حواه وتدانيا صلاة وتصميم على قمر الهدى فقد ساد من يمضي ومن كان آتيا مع الآل والأصحاب من بلغوا المدى من الدين والتقوى ومن جاء آليا رضي الله تعالى عنه وارضاه عنا به آمين. هذا سيد أبو بكر رضي الله تعالى عنه نحن boobu demee qasida bi ci Cheikhul Hadji Umar Fuuti dafa gerte gis ko mu jox ko raisin mu di ko séddale ma di ko xanaa boobu la xam ne lépp lu waay amati ci tariqa bi yaa koy jox loolu nag moo waral tax tariqa bi secret yi xaw na bari tuuti ndax lu ñu wax ni suñu borom tabaraka wa taala bind na téeméeri junni ci yeneen ak ñaar fukki junni ak ñeneen ci junni adadul mursalina ñetti téeméer la ak fukk ak ñett asmaul idrisiyati ñeent fukki tur la ak benn yonent yi ñuy bari bari seen baatin ñeent fukki yonent ak benn rek ko ci xam am na ci ñeenti tur yoo xam ni ñeent yonent rek ko xam am na ci tur boo xam ni yonent yàlla Muhammad rek moo ko xam ñu ne nag fa lamma xaana waqtu zuhuri xaatimul anbiyaa saara ismu zaat fi xaqihi allahu taala li nga xamee ne xaatimul anbiyaa mi ngi bëgg a feeñ nag dafa mujj ismu zaat bi benn yonent jotatu ci diggante yàlla ak yonent bi la ne duñu ko remplacer jox leen asmaa u sifaat waaye ismu zaat bi gisatuñu ko moo tax nañu wax ca ñaan gani allahuma bismika alfadli aljaamici limacaani alasmaai kulliha asmaau zaat wa asmaau sifaat alladi la yashbihu kullu ismin fi taadirihi wa huwa allah gisatuñu ismu zaat ismu xaas ismu sifa asmaa sifaat lañu gis waaye ismu zaat bi gisatuñu ko ñu ne nag ismu zaat ismul xaas mi ngi jóge ci biir ismu zaat nee nañu li tax nubuwa gi wàccetul te mujizaat bu sallallahu alayhi wa sallam daan def ñii koy remplacer man ko def comme ñoom foofu la yàlla jaarale secret bi ismul xaas mooy maqaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ismu zaat li muy foor foor ismul xaas ko gën a foor te ci biiram la jóge li ko waral nag mooy mahabba cofeer gi nekk ci diggante yàlla ak yonent bi kooku nag du neex a expliquer ñu jàll ci xaqatul muhammadiya xanaa ba beneen yoon daal ñu mën ko expliquer waaye tey du neex deret moo tax nag Seydi Abubakar radiyallahu taala anhu ci wàllu xaqiqatul muhammadiya mu wax ni Abu Yazid al-Bastami ba mu cay xuus dafa dem ba mujj mu ngëroo ba mu ngëroo am na lu mu wax
وأخذني غص لجة المعارف طلبا للوقوف على حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم فإذا بيني وبينها ألف حجاب لو دنوت من الحجاب الأول لطال كما تعلق الشعر في لهب النار ولذلك قال صلى الله عليه وسلم لا أعرفني حقا غير ربي dina xuus naa ci liggi xam sama borom tabaraka wa taala ngir tàkkoo mën a xam dëgg-dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndekati ci mbetteel diggante bi ma taxaw ak fa xaqatul muhammad yene nekk nee na diggante ba junniy kiiraay dox na fa te junniy kiiraay su fekkoon ne kiiraay bu njëkk ba jege naa ko danaa lakk ni karaw di lakk ci tàkk naa ko safara moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax nag ni laa yaarifu ni xaqatan xayra rabbi kenn xaw ma dëgg-dëgg xam kul sama borom tabaraka wa taala moo tax جد بلطف يا إلهي من له